asalaamaaleykum mbokk internet sunu people mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee saa su ne kii nag wax dëgg neex yàlla jëloon naa ko mu def biir bi dama koy jëlaat kii mooy Doudou Faramareen naka mu. maa ngi lay ziar sama xarit. borom sunu people. waaw maa ngi nii de. kenn du yow. mais lépp jàmm. waaw maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ci koor gi ñu dugg ko ci jàmm. woor ko ci jàmm jeexal ko ci jàmm. suñu borom baal ñu suñuy bàkkaar. ndax ñun ay jaam kese lañ matuñu yàlla mi nu sax. ajal micro bi tuuti waaw baal ñu suñuy bàkkaar guddal suñuy fan ñëpp am jàmm ci koor gi di baalu ñëpp àq. amiin waa Doudou jamono tey jii nii pour wuyoo Faramareen dina jafe si ñenn ñii de ndax tamit wax dëgg neex yàlla ak problème yi fi jot am ñu bari jot nañoo daw. problème fan la amee. mais tamit Doudou tamit qu'on se dise la vérité duñu ay ndereng wala ñun dëkkuñu beneen réew Sénégal lañ dëkk comprendre nga seen problème Wally Seck bi ñuy tudd fan yii. man yëguma problème de ñëpp a ngi ci jàmm ñi nga gis ñu toog fii ñëpp ay Faramareen lañ da ngaa gis kenn nekk ci problème. kay. problème daal benn dong la Wally demoon na xëccoo suñu borom def ne amul ndam. ñu war a ñëwaat liggéeyaat booloo doon benn. di xàccandoo dóorandoo. pour suñu waykat bi am ndam lii rek a ñu tax a jóg waaye problème gisuma ko. mais soxna Aïdara mi ne dafa génn kër gi nag. man sama yaay laa xam te mu ngi këram toog soxna Aïdara xamaluma ko dara man daal. ku ne soxna Aïdara génn këram damal wan ñu kon fan la ne. ak rumeur yi fi jot a génn yëpp ci internet bi du genre yow tamit nitu internet nga yaa ngi koy suivre yaa ngi koy gis. bu baax qu'on se dise la vérité noo gisee lool. yow da ngaa gis soxna génn. non. da ngaa gis soxna génn. gisuma soxna génn de. kon ñun tamit ñoo ci bokk yam ñun gisuñu soxna génn suñu yaay yaa ngi suñu kër yi toog ñoom la ñuy gis chaque jour soxna yàlla na ko yàlla defal jàmm te nit ñi bàyyi wax yu ñaaw yi ñuy wax. amiin waaw ñu ne génn na ba ñu ne Ndiogou Mbaye moo génnee wax jooju. ba wax ji tàmbalee bari yow noo gisee kàddu yooyu. Ndiogou Mbaye moom mën nañ waxal ñëpp ba mu des Ndiogou Mbaye ndax Ndiogou Mbaye moom sax waxam bariwul ba muy génnee ay kàddu bu doon kàddu rek Ndiogou Mbaye li nga xamal Wally kon àdduna tukki de Ndiogou Mbaye boobu ba léegi waxul bàyyi ba tey di wax kon beneen Ndiogou Mbaye la ñuy wax de waaye du Ndiogou Mbaye bi ma xam. la plupart dañuy faral di wax naan Wally Ballago Seck ñi koy yàqal ñu ngi biir këram ñu ngi ko jege mais yow naka ngay déggee wax jooju. aywa àdduna ñi lay yàqal sax ñoo ngi sa wet chaque jour àdduna ñi lay yàqal ñoo ngi sa wet chaque jour mais nag nit da ngay def lu baax rek ndax ku dee ak sa bàmmeel foofu la àdduna toll. Doudou yow affaire yi dafa mel ni yow da nga cee bëgg a wax wala da nga cee bëgg a sori ndax tamit qu'on se dise la vérité Doudou yow tamit li fi jot a xew gis nga ko Doudou yow nitu internet nga da ngay dugal vidéo comme ñëpp comprendre nga da ngay suivre internet bi qu'on se dise la vérité yaa ngi gis ay affaires yoo xam ne tey neexu la te war nga ko mën a wax du waaye man ci ful la laay wax ak fayda ak li nga xamante ne tasul kër ndax man lu ma gisul wala fekkeewu ma ko wala ma dégg rek du ma ci sori parce que jullit laa am naa ay waajur man ëllëg suñ ko defoon sama famille du ma neex kon gars yi nañ bàyyi wax bu ñaaw wala wax lu leen wóorul ndax àdduna jeex na ba pare Wally Seck li nga koy ñaanal du lii na gën a xoolaat taxawaay yi gars yi liggéey nga jàpp ngeen jàppale ndaw yi bañ fekk ci kaw ñun ñëpp ñoo bokkandoo artiste bi kon yéene nañ ko ay ndam yu bari ndax booy werante ci football da nga naan diw jël na coupe kon booy werante ci way da ngaa war a wax diw lii la jël foofu la réew mi toll dëgg la moo tax ñuy kaas am lu ñu metti mais amuñu benn problème ak Wally nañu gën a liggéey daal la ñuy wax. est-ce que tamit Wally jotul mu xalaat entourage am ci ñenn ñi quoi. waaw mais ànd moo mel noonu ñii dañuy liggéey nii di yàq ànd boo gis noonu la mel mais sant yàlla rek ndax tey jii boo ñàkkee di nga xam lu bari ëllëg moo lay tax nga doon champion te incha allah Wally dina fi indi lu nekk. noo gisee live bu Pascal keroog bi ba mu jot a cité ay tur live bi andi problème andi benn polémique bi mën naa wax ne sax ba moom moo waral ñuy tudd yenn détails yi nii. ci waaw Pascal tey jii damaa seetaan mu tudd sama tur ne Doudou Faramareen jox ay exemple mais ñii dañuy sonn ci Wally te amuñu ci dara loolu tax ma dugg sama TikTok tontu ko ndax li muy wax dëgg la li muy wax benn sens lay waxee gars yi dañoo war di xar seen tànk tubéy nag Wally pas ñuy wane seen bopp artiste bi la ñu war a jaay mais du auto artiste bi wala dallu artiste wala sañse artiste ay woyu artiste bi moo ñu tax a jóg ay woyam la ñu war a yóbbu ba mu jéggi frontière comme ni ko Wally wayee woon ba tey niveau international ñu am si lu ñu bëgg ndax bëgguñu tey jii waykat yam Sénégal kase Sénégal Wally amatul lu mu fiy prouvé nañu waxante dëgg Wally bu taxawoon léegi woote guddi ñëppay dem kon kooku moom rek mën na médiatiser boppam kon ñun nañu war a jàppale artiste promouvoir ko ba mu àgg ci kaw waaw man lii laa wax parce que cadre bi mu waxee je suis parfaitement d'accord avec lui
ñu gis na wax dëgg nee fa yàlla ku ne xam na ne jamono tey jii nii loo wax dañ naan Wally Seck entourage am baaxul Wally Seck entourage am nii Wally Seck ñi ko jege ñoom ñoo koy yàq par yenn saa dañuy toog biir kër Wally def réunion bu ñu génnee déggaat ko feneen mais loolu tamit du est-ce que jotul tamit gan gi moom mu toog réglé waat mbiram moom si jëmmi boppam. waaye dafa baax loolu noonu du ko remarqué kii def loolu kañ moo bon waaye ku la woon baax waroo ko xamal dara këram sax ba koy génnee ci mbedd bi ndax yow yaa raw poson te loolu c'est des choses à éviter nit bu la ubbilee këram nga fay toog di fa def lu la neex am na loo xamante waroo ko génnee boo ko sàmmul nga baal ma mais loolu dafa ñaaw bu dee ñu ngi koy def nañ ko bàyyi te xam ne tôt ou tard di nga mës a feeñ. du laa ci gis est-ce que Wally jotul maanaam mu xoolaat musique am wala xoolaat naka lay doxalee musique am moo gën ko comme tey ñu bari estati wuñu musique Wally li may faral di wax dëgg la ñu bari estati wuñu tey musique jii Wally Wally day génnee dara sax nit ñi nuñ ko war a toppee di ko publier duñ ko def benn fan lañ koy publier wala ñaar ku ne fàtte ko loolu du yoon ay compte Wally ay page am dañ ko war a gën a booster mu millions de vues di ci nekk loolu mooy liggéey bi déjà liggéey bi mettiwul buñ boolowee doon benn rek ñu ñuy yëgal parce que faa ñu ñuy yëgal bu ñu yëgalee ñun ay faramaare leen dañ ciy def suñu kéemtulaay kattan te xaaruñu ci dara ndax kuñ koy defal gor la garmi la jar na ko xam nga am daa am loo ma mës a wax nga ne ma ñu bari dañuy ñëw am benn 10 abonné benn 20 abonné ne ay influenceur lañ wala ay influenceur Wally lañ du genre ñoom ñooy feesal programme mais moom laa lay wax da ngay ñëw am iPhone rek yomb na am ñu lay suivre moo jafe te ñun yàlla def na ne àdduna xamaguñu sax ñu ngi rampe nànk-nànk ay influenceurs yi ndaw lañ di da ngay modeste mais bu ndaw mooy nekk bu mag tey jii yaruñ suñ téléphone bii rek di filmer non non dañoo mbapat créer suñuy contenu di jaay ay carax muy metti ñuy wan société bi li ñuy dund di teg suñu table nit ñu baax duñu fekk ñuy def ay yu neex ba nit ñi commencé duñu suivre yàlla boole ñoo artistes ñuy liggéey tey jii bu ñu demee ba ñuy jël ay publicité wala di bokk sa ay série yooyu sant yàlla la mais liggéey bi des na lu bari ndax tey jii fi ñu séentu suñu kan suñu séentu suñu bopp moo ni xaw ma ni ñu koy waxatee ci olof fu ñu séentu suñu bopp. moo ëpp doole quoi moo ëpp doole ko fi ñu nekk nii jërëjëf koor gee ma jàpp. kon nag wax dëgg neex fa yàlla tey boo jege woon gan gi dëgg am nga jegeem sax ndax di nga par yenn saa yi dina la romb nga yor café mu jël ko naan. waaw boo ko jege woon dëgg tam yan conseil ngay teg ci noppam yoo xam ne tey. Wally moom ci boppam magu boppam la xam nga mag moom neexut a conseil. dëgg la à part yokku xel ak xalaat. dëgg la moom xam na lu baax si moom ak lu bon ci moom te incha allah ñi ngi ñaan yàlla lépp même bu mënul dañ mu wàññi ci yu bari ndax yéene nañ ko lu bari. maa ngi nuyu suma xarit may sa jëm kuma seen Mario Mbaye sama waa ñaane ba moo ma jëlal avion ba réew mi méttee nee ma duudi jëlal avion dem liggéeyal ma lii en tant que influenceur Mario Mbaye ak képp kuy xaritam waa Kër Massar waa espace ñëpp bàyyiwuma kenn waa gulu gëlu du waaw fan yi gis nañ ay audio yoo xam ne mu ngi fuité surtout démb ak tey sax la waala gën a aay muy ki nga xam ne moom mooy Adja Diallo. Adja Diallo waaw gisoo audio yi fuité yi ñuy fuité. boo amee audio yi nga jox ma dégg rek laa ci am. mais du est-ce que loolu yoon la est-ce que tamit société bi war na weesu foofu duuru quoi maanaam yàqante beeg yenn affaire Adja Diallo bu dee dafa am ay audio moo ko mujj a réew mi moom ci yàqante lañ dëkk moo tax kuy def defal lu baax réew mi maa ngi nuyu yaas bébi waaye sama waa ji borom saboo yu baax yi ci Adja moo baax. mais tamit gars yi tudd nañ ci ñu bari de. kan ak kan. bari nañ de tudd nañ sax ay waykat. yoroo audio yi. yor nga ko. audio yi kay moom fu mu ne nii moom tasaaroo na ci internet. waaw guddi nga yónnee ma ko ma déglu ci pour ma mën cee wax. ndax audio yi wax fa dëgg yàlla déglu ma ko xaw fu mu ne. waaw yow nag sama xarit nga fa ma jox la sukaru koor. waaw Maxet Diop sama journaliste bii borom Tëngéej dama bëgg nga wéefal ma ko xaalis fu bari Maxet sama waa ji borom Agel. kon jàpp nga ne dina ma kii daal dina ma ting. dew ma woon Paris de. ma ne kon jàpp nga ne dina ma ting. waaw Maxet Diop. kooku day foo. bu Maxet yéexee léegi ma woo Philippe Kenny man dama am ay joueurs Pape Matar Sarr international sénégalais. buñ ma wéefee ma mosal la ci. mais noo gisee continue koor gi. koor gi gars yi continue ñuy teg ak affaire yooyu noonu. waaw koor gi moom guddi ñëppay live 10 vies 5 vies 1000 vies ku nekkee live réew mi maanaam zéro stress la ku stressé rek taalal sa TikTok Pawlish a ngi nii xam nga ne jaayum sànnis ak nambe kasa fii mel nii. waaw xam nga ne lii du jàmm. waaw mais noo gisee loolu jéeg saa rek am xalaat boobu noonu def ko. waaw mais Pawlish lii muy def nii dafa yeesu jeunesse bi rek nit da ngay liggéey nit bul yaakaar
jël sa àdduna wéer ko ci nit bu gaañoo nga sànku dëgg la nit bu lay bëgg di la teral sax na la fekk ci sa jom ci sa jàmbaar waaye bul nangoo nekk jaamu kenn man ku may àndal dañuy ànd ci ngor ci jub nga bëgg ma fonk la doo ndaw foo mënti ne doo fa tuuti waaye fulla ak fayda nit yaa koy may sa bopp te bëri la naa ko lool macha allah kon ñu bëri la naa ko de maa ngi nuyu Bijou Ngoné sama yaay ju baax ji nga xam ne koor gi yëpp moom ne Doudou bul ndogoo sa kër yaay bul ndogoo fenn ñëwal sama kër borom BD 360 Bijou Ngoné du nag yaa ngi may seetaan de du man ñoo ñu ngi fi tudd ñëpp du saa booy dem bàyyi ma non yow fi ñi may tudd ñi yëpp daan la teral barki si man damaa bëri nit moo tax bu bëgguma di lim ah ma limee damay juum moo tax maa ngi nuyu Seydina Aline Seck tamit sama lépp tey di nu ma mel ci soo bi moom la Seydi Khadija yàlla ko yàlla defal jàmm amiin looy tàggatoo ah di ñaanal ñëpp jàmm sama seex Aïda Diallo ba fa du ma leen mës a fàtte benn yoon maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ay seebi West Foire kër Mbay Fall fi ma màggee HLM sama kër maam Medina mënuma bàyyi kenn parce que man fàttewu ma kenn képp kuy bëgge Doudou sama xel ne ci yow wala mu génn ci yow fàttewu ma la maa ngi ci yoon bi di job bu ma tekkee ngeen xam ne fàttewu ma kenn maa ngi ñaanal waa télé site bi yàlla defal leen ay télé yu mag a mag a mag amiin yaa rabbi barki Cheikh na Cheikh Saad yàlla defal leen jàmm jaajëf